Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daayira Nour Daarayni ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yokk fanam ak wéram defal ko mboolem jullit di ñaanal kilifa yi ci nekk ci biir daara jiite suñu nuyoo ci ñoom jiite Cheikh Abdou Latif Mbacké di nuyu ba Cheikh Abdoul Bachir Amar ak kilifa yi ne ci biir yëpp jëwriñ Alaaji Mor ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay wér-wér. bismillah barki borom Touba. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لن يسبع مؤمن من خير حتى يكون منتهاه الجنة رواه الترمذي وقال حديث حسن. أبي سعيد الخدري yàlla dolli ci moom ngërëm nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na lan yasbanga du regg mu'minu aji gëm ji min xayrin ci yiw xatta yakunu lu dul mu nekk muntahaawul janna di doon ko xam ne day tàbbi aljanna. mbokk yi xadis bi dafa am solo lool di ñu ñaaxaat di soññewaat ci waa ji nga xam ne day aji gëm rawatina mu di jullit mu ni jullit bi de du doyal mukk maanaam du regg lan yasban du regg du doyal moom mi nga xam ne dafa gëm min xayrin ci loo xamante ni yiw la maanaam jullit bi waruta xeeb waruta doylu ci lu baax lu muy def. waa ji nga xam ne dafa gëm yàlla moom day doon koo xam ne du xeeb dara ci lu baax lu mu mën a def ci lu baax bu xëyee maanaam bu gisaatee leneen rek da koy def du xeeb ni lii day garaawul jarul ma koy def waaye donte lu baax la rek lu mu ndaw ci moom da koy def lu dul ne rek day dem ba ni muy tàbbee aljanna ba keroog muy faatu rek la ci jublu maanaam du doyal mukk ci ay yiw du doyal mukk ci yiw loolu mooy jubluwaay gi maanaam jullit bi kon da ci jàngale ni jullit warut a xeeb yiw jullit warut a xeeb def lu baax ak lu mu ndaw donte ne da ngay romb sax bant ci yoon bi wala xeer woo xam ne leer na nit mën na cee jaar mu fakkastal ko nga àndale ko bul ko xeeb ci yiw ndax kat doomu aadama bi na xam ne lu mu mën a nekk ci lu baax lu mu baax lu mu mën a def lu baax lu mu mën a def yiw lu mu mën a def njekk ci digganteem ak mbokki jullitam lu mu mën a rafetal jant boo xamee ne faatu na bañ jugal ko si biir bàmmeel rek dana rëccu goo xamante ne mooy tane nag geneen rëccu ko ndax rëccu gi day nekk loo xam ne day rëccu ne aka moo neexoon ma yokk yi ma doon def yu ndaw yi ma doon bàyyi sax ma defaale ko. kon ku dugg ci bàmmeel da nga rëccu ku nekk ci safaan bi itam yàlla nu ci yàlla musal soo faatoo da ngay rëccu lu tax nekk woon ci lu baax waaye rëccu nag geneen gi moo gën mooy rëccu lu tax yokkoo woon waaye rëccu lu tax defoo woon moom du lu baax. kon lépp solo mooy nekk ci lu baax waaye yiw tamit bu ko xeeb nit ki saa boo gisee ni war ngaa mën a def ci nit ki dara mu doon lu baax defal ndax lu mu néew rek yow mën nga koo jàppe lu néew lool waaye suñu borom subhanahu wa taala lépp loo ko defal ci jaamam ñi rek dana la ko fay. loola moom di loo xam ne lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ndax suñu borom subhanahu wa taala moom bokk na ci ki nga xam ne moom la gën a bëgg ci jaamam ñi mooy ki nga xamante ne si ni moo gën a fonk doomu aadama yi moo gën ci nit ñi moo ëpp njariñ ci nit ñi. moo tax waykat ba day wax ne ki ëpp njariñ ci nit ñi moo ëpp njariñ fa yàlla moom la suñu borom gën a bëgg waaye kooku kat suñu borom subhanahu wa taala day wax ne mu bàyyi ko ci kaw suuf moo gën mu dugal ko ci biir suuf. kon da ngeen ciy dégg ni ki nga xamante ne si dafa nekk ci lu baax di def lu baax di def njekk suñu borom da koy dimbali yokk aw fanam
mu gudd, ndax waykat bi dafa wax ne suñu borom bàyyi ko ci kaw suuf moo gën mu dugal ko ci biir suuf. waaye nee na ki nga xamante ni gënul ci nit ñi du def njekk lu jëm ci nit ñi kooku kat gënul fa suñu borom dugal ko ci biir suuf moo gën mu bàyyi ko ci kaw suuf. kon nit ki nga xamante ne du def lu rafet na xam ne bis bu nekk rek nay séentu ne suñu borom mën na koo fopp tey suñu borom mën na koo teg loo xamante ni dina xaw a metti ci moom. kon nit ki nga xamante ne dañ ciy jàngate nit ki nga xamante ne day def lu baax kon bokk na ci sax li nga xam ne day tax nit ki gudd fan. day tax ndax gudd fan suñ ko waxee ñenn ñi ne suñ borom bind na ruu yi kenn ko ne fa ngay faatoo bind na ko, waaye suñ borom mooy fa'aalun limaa yurid te it amul dara lu mu tele soo bëggee ne lii nii rek lay demee déedéet suñ borom subhaanahu wa taala lu ko neex lay def. mooy fa'aalun limaa yurid moom moo am xudra moo am kartan moom borom bi subhaanahu wa taala di soppaxndiku ci nguuram gi nu ko neexee te du ci tàggu kenn, di defee nu ko neex di dindee nu ko neex te du ci tàggu kenn, du ci xool kenn. kon su ko neexee mu ni diw mi de lii la doon def ni fii laa bi noonu fanam waaye mi ngi nekk di def lu baax aw fanam mën naa ko yokku sax bu ko neexee ba téeméeri at wala ñaar téeméeri at sax mën na lu raw loolu moom yàlla, xanaa mu def ko wala mu ñàkk ko def te def ki dara du ko ci fekk, ñàkk ko def tamit dara du ko ci fekk. moom lu mu def rek noonu la moom borom bi subhanahu wa taala. kon dañuy wax ne kon nit kuy def lu baax malayka yi dañ koy ñaanal, mala yi di ko ñaanal, garab yi di ko ñaanal, suuf si di ko ñaanal, asamaan si di ko ñaanal ci mu yàgg fi. ndax nit ki bu fekkee ne def lu baax li muy def ci kaw suuf rek suuf soosu du bëgg mukk kooku wàcc ko, day bëgg chaque fois nit ki nga xam ne day def lu baax saa su nekk rek muy nekk ci kawam di dund. bërëb yi ngay doon jaamoo yàlla di def lu baax bërëb yooyu tamit dañuy bëgg saa su nekk nga fi yàgg nekk fa di jaamu yàlla seen kaw, ndax mooy yàlla gi day bëri seen kaw lool ak njàqante geeg def lu bon gi. moo tax bërëb yooyu sax jant boo demee ba yàlla jëlee fi bërëb yooyu dañ lay ñaanal, dañ lay jooy waaye dañ lay ñaanal suñu borom jéggal la te ñooñu seen ñaan yàlla du ko gàntal. malayka yi tamit kazalika, waaye garab yeeg lépp da lay ñaanal yow mi nga xam ne yaa ngi def njekk di ko jëmale ci sa mbokki jullit. kon loolu lu am solo la. waaye ki nga xamante ni si ni tamit moom moo nekk ci safaanub njekk safaanub def lu baax mooy nekk ci safaan ba rek kooku itam nin la doon ñaanale noonu lañ lay mooloo te ñoom tamit ñaari seeni ñaan ak seeni moolu suñu borom subhanahu wa taala du ko gàntal. moo tax kon nekk ci lu baax rek moo am solo. waaye xadis bi li muy wund mooy lu baax am gi mu am solo ba tax bu ci xeeb dara, donte dërëm la boo jàppalee nit, donte ne benn masala la boo leeral nit mu xam ko, donte ne benn mbir la boo leeral nit ci diine mu leeralu ci ba xam ko ba gindiku ci, bul xeeb loolu. moo tax mu wax ni lan yasbaa mu'minu du regg du doyal ci ki nga xamante ne si ni moo nekk jullit min xayrin ci yiw xatta yakuna muntahaul janna, lu dul ne rek dafa doon koo xam ne dafa tabbi aljanna ba noppi, maanaam moom daal day nekk ci lu baax ba keroog muy wuy ji borom bi subhanahu wa taala. noonu la ko yonente bi alayhi salaam jàngalee. kon nañu gën a jàppalante, nañu gën a dimbalante ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ, bañ a xeebante dara ci lu baax. donte nit ñi koo ci def lu bon du ko xeeb ci fayu, du xeeb dara ci def ko nit lu bon. kon donte ñi gëmul ñooy def loolu, ñun ñi nga xam dañu gëm nañ fexe ba tamit lépp lu baax, lépp luy yiw rek buñ ko xalaatee te man koo defal suñ mbokkum jullit nañ ko def, ndax loolu rek mooy li am solo. jullit mooy mbokkam te it amul munta am dara loo xamante ne moo ko gën a foor ci moom, munta am dara loo xam ne moo ko gën a foor ci moom. kon ndax ki nga xam ne suñ borom jaaral na ci moom boo defee ci moom lu rafet mu bindal la yiw, kon kooku bokk na ci ñi lay may aljanna. doomu aadama mbokkum doomu aadama bu ñuy wax ni nit mooy mbokkam, nit mooy garabam dëgg la, ndax nit ci nit la mën a jaare ba def lu baax, nit ci nit la mën a jaare ba am lim bëgg. waaw ndax nit ki bu fekkee da ngaa fonk nit ñi di jaamu yàlla ci nit ñi, suñu borom bi subhanahu wa taala dalay ubbil aljanna ëllëg. waaye nit ki bu fekkente ne itam nit day posenam, ndax bu fekkente ne nit ñi itam noonu nga leen di leen def lu bon ëllëg tamit safaan ba rek, wala yaasu billah. mbokk yi kon xam naa xadis bi foofu lañ koy tënk rek incha allah, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu topp ci Nourou Darayni Bel-Air ci YouTube bi. ñi nga xamante dañuy abonné ak ñi ne ci WhatsApp bi ci abonné gun te bëgg a abonné ngeen xam ne da ngeen di dem ci page YouTube bi rek daal di tàppe Nourou Darayni Bel-Air, bu ko defee di ngeen gis affiche bi, page officielle bi xam ne photo Cheikh Ibra lañ ci def ak sëriñ bi. ngeen abonné bu ko defee di ngeen mën a jot suñ jataay yi nga xam dañ koy amal ci WhatsApp bi
ak jotaay yi nga xam ne sax du jàll ci WhatsApp bi waaye day am directement ci YouTube bi te ay kilifa ay boroomi xam-xam yu fasantikoo di ko def ci pass boobu muy lu am solo xam ne mbokk taalibe yu bari dañ ko yër kon soppe yi nga xam ne ñoo suñuy soppe yëpp ak ñëpp ñi safoo Hadisul Yawmi ca nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di wax ne leen ngeen abonné ci pass boobu Nourou Darayni Bel-Air ngay def ci kii bi ci YouTube bi bu ko defee di nga gis pass bi nga xam ne Cheikh Ibra lañ fa def ak Serigne Touba moom moo nekk ci photo bi mooy comme bi nekk ci affiche bi rek mooy comme kii bi Nourou Darayni TV bi ok kon mel ni foofu la ñuy tàggoo di leen jox daje bu baax a baax suba incha allah ci waxtu wi ci beneen xadis in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullah. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.